bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi bii mooy waxtaanu fukkeel bi ak benn ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu yàlla. ci waxtaan yi weesu ñu ngi woon ci ne bokk na ca la ci ëpp solo mooy jaam bi fexe ba yokk mbëggeelam ci yàlla, ndax yàlla kat loo ko gën a bëgg rek moom mu gën laa bëgg. ñu doon wax ndaka la jaam bi def ba yokk mbëggeelam, ñu ne woon loola mooy mu xam kan mooy yàlla. yàlla ci boppam boo xamee mooy kan, te loolu yaa ngi koy xamee ci xam ay turam ak i melokaanam rek danga ko mën a bëgg. ñu ñëwaat ci beneen jéego boo xam ne dafa bokk ci jéego yi ëpp solo ci képp koo xam ne danga bëgg a am xaritoog yàlla. jéego bii ñuy wax nag ku bëgg a am xaritoog yàlla bay boo nga di ci bàyyi xel bu baax, ndax kat bu doon mbir mi ab étage la bu kawe boo xam ne danga war a yéeg ca fa gën a kawe, bii mooy doon ascenseur bi ngay jaar pour yéeg. kon moom boo fexee ba mu paan bay boo nga xam ne pour nga dem ca kaw dana jafe. bu doon ab dëkk la boo jëm dañ naan bii mooy oto ba la fay yóbbu. kon jéego bii ñuy bëgg a wax képp ku bëgg a am xaritoog yàlla nanga ci bàyyi xel te def ko muy loo xam ne ci ngay jaare. loolu mooy tudd yàlla. tudd yàlla tudd yàlla moo gën ci jëf yi, moo ci gën a tedd, moo ci gën a gaaw ci yëkkati garaat fa yàlla, moo gën sax dépenser xaalis ak wurus, moo gën sax jihaad. loolu lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko wax ci xadis boo xam ne Abu Darda radiyallahu anhu moo ko solo. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne xanaa duma leen xabaar li gën ci seeni jëf te gën caa tedd fa seen boroom te gën a mën a yëkkati seeni garaat mooy ca àjjana ak ca yàlla, te moo gën ci yéen sax ngeen dépenser wurus ak xaalis, moo gën ngeen taseeg seeni noon ngeen di leen rey ñu di leen rey, mooy moo gën jihaad ci yoonu yàlla. ñu ne ko aha kay loola kay tegtal ñu ko. mu ne leen loola mooy tudd yàlla. kon yow mi bëgg xaritoog yàlla danga bëgg xam ban jëf la yàlla gën a bëgg ci jëf yi, ban jëf moo ko ci gënal, ban jëf ngay def pour mën a gaaw àgg ci yàlla. mooy tudd yàlla. tudd yàlla mooy li gën a gaaw ci yëkkati say garaat, mooy li gën it ci looy jëf. loolu nag jullit bi xam gi mu koy xam mooy tax kon day daal di taxawaat ci boppam fexe nag waxtoom yépp na doon tudd yàlla. te tudd yàlla mooy loo xam ne man ngay dox di ko def, yaa ngi toog di ko def, yaa ngi tëdd di ko def, bis bi yépp man ngay tudd yàlla. te néew na it liggéey bu nit di liggéey te fekk mënu koo boole tudd yàlla. dëgg la am na xeeti liggéey yoo xam ne moom boo ci nekkee mënatoo def dara, daal laaj nga concentré wu bu dëgër wa illaa du dem. waaye li ëpp tay ci li nit ñiy liggéeyee mën naa ànd ak tudd yàlla. yaa ngi ci sab tool di bay, yow moom am nga occasion 100% pour di tudd yàlla, ndax mbay laajul xel mu concentré wu ci li ngay def. man ngay bay
di wax subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar di dem ak ñëw di def la ngay def du la yàqal dara nga xam ne yaa ngi bay waaye ci même waxtu yaa ngi bay sa toolu alaxira bi ndax mbay mi ñaar la tudd yàlla ci mbayum alaxira la bokk dana ci ñëw ci ne yii nii kàddu yi nii ma tudd léegi mooy njëmbatum àjjana boo waxee subhanallah ak garab la ci àjjana alhamdulillah garab la ci àjjana la ilaha illallah garab la ci àjjana allahu akbar garab la ci àjjana kon yaa ngi yer sa tool fii di bay waaye en même temps yaa ngi bàyyi sa toolu alaxira da ngay ñëw subhanallah kooku am nga temps 100% pour man di tudd yàlla man ngay ñëw di wax subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar am maçon nga am nga temps 100% ci tudd yàlla ab commerçant nga am nga temps 100% ci tudd yàlla ma ne li ëpp ci liggéey yi nit ñi liggéey tey boo ko xoolee manees na koo booleeg di tudd yàlla ba ci gardien ba taxaw di garder xoolal guddi gi yépp mi ngi toog di garder wala bëccëg gi heure boobu muy garder foofu xoolal ñaata tudd yàlla moo fi xaj ñaata tudd yàlla moo fi xaj loolu nit ki bu ko xamee ma ne duutu am sax temps bu mën a sànkati ci àdduna jóge nga fii di jëm ci jàkka ja yaa ngi def ci ak jaamu yàlla waaye xamal ne man nga cee boole jaamu ngi yàlla ak tudd yàlla diggante bi nga génnee sa kër jëm ci jàkka ja xoolal ñaata yoon nga fi mën a wax subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar wala ñaata aaya nga fi mën a jàng ndax jàng alquran moo gën ci lu ñuy tudde yàlla ñaata yoon nga fi mën a wax astaghfirullah jigéen gi toog ci këram di togg wala muy liggéeyu këram am na temps 100% pour mën a tudd yàlla xoolal bi nga tegee di togg ba ngay pare wala ngay fóot diggante boobu lan moo fi xaj ci tudd yàlla kenn xamu ko moo tax gis nga waxtu yii nii buñ ko doon xool buñ ko defee ci tudd yàlla boo jëloon sa montar da nga mën a wax subhanallahi wa bihamdihi téeméeri yoon ci luy tolloog juróom-ñaari minute te yooyu yëpp danañ ñëw ci ku ko def looy am da nga mën a wax la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir téeméeri yoon ci luy tolloog fukki minute astaghfirullah wa atubu ilayhi téeméeri yoon ci luy tolloog juróom-ñaari minute hasbi allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim yooyu yëpp mën nga ko wax ci ay lim yu bari ci ay minutes yu néew te yooyu yëpp ndekkee boo ci def li ngay am ci tuyaaba kenn xamu nu mu toll ni ki noonu alquran du ma duggagun ci tudd yàlla gu ci ne li nga ci mën a jële ndax loolu dafay laaj benn bu nañu taxaw ci moo tax gis nga comme que jéego bii dafa bokk ci jéego yi ëpp solo pour nga xaritoog borom bi dañ ciy taxaw lu yàgg di jël xadis yi ci ñëw ndax kat mooy mbir moo xam ne ku ci yàlla ubbil rek nar na laa ubbil buntu xaritoo gi ku ci yàlla ubbil nar na laa ubbil buntu xaritoom waaye bu la ko tëjalee moom mooy awagoo yoonu xaritoog borom bi tabaraka wa taala moo tax yàlla bi muy tagg ñi nga xam ne dañoo yor ay melokaan yi mu gën a bëgg ne innal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wal qaanitiin wal qaanitaat foofu day tudd yi nga xam ne ñi nga xam ne dañoo mel yi mu gën a bëgg ne ñi nga xam ne ay jullit lañ di ñu gëm yàlla di doon ay jaamukatu yàlla was-saadiqiin was-saadiqaat doon ñu dëggu was-saabiriin was-saabiraat doon ñuy muñ wal-xaashi'iin wal-xaashi'aat doon ñoo xam ne dañuy am toroxlu ci seen boroom nga xam ne bu ñuy julli dañuy teewlu julli ga encore toujours dañuy toroxlul seen boroom seen xol yi di tooy wal mutasaddiqiina wal mutasaddiqaat dañuy sarxe maanaam ñuy faral di dépenser seen alal la ci sarxe was-saa'imiina was-saa'imaat ay woorkat la ñuy doon wal xaafiziina furujahum wal xaafizaat ñu sàmm seeni pay la ñuy doon du ñu doon ay njaalookat wa zaakiriina allaha kathiran wa zaakiraat gis nga mu ne ñi nga xam de ay tuddkatu yàlla la ñuy doon lu bari xoolal foofu yële yëpp
boole wu ci lu bari gi waaye bi mu agsee ci tudd yàlla moom dana ñu lu bari la ñuy tudd yàlla nee na ñooñu aadda allahu lahum maghfiratan wa ajran aziman yàlla préparé na leen ak njéggal ak pay gu réy gis nga kon foofu ban la ci gën a cité boo xam ne moom bi mu ci agsee da ci gën a taxaw mooy tudd yàlla ga kon da nga yëg ni ci melokaan yu ko gënal ca la bokk ndax moom nañ koy defee mooy lan dañ koy def lu bare feneen mu ne yaa ayyuha alladina amanu dhkurullah dhikran kathiran yéen ñi gëm tudd leen yàlla tudd gu bari xoolal foofu kon dhikr moom fu ko yàlla waxe rek da ngay yëg ne da koo itteel moo tax danaan na bari dhikran kathiran di leen ko tudd lu bari wa sabbihuhu bukratan wa asilan di leen sàbbaal yàlla suba gee ngoon gi maanaam kon mbir lay doon moo xam ne taxoo leen ak moom dem sax ba ca waxtu jihaad nga xam ne nit ki mi ngi xeex mu ne ko tuddal yàlla fa ida laqitum fi'atan fasbutu wadhkurullah kathiran bu jamono ba nga xamee ne ni yéen a ngi taseeg noon yi nee na ngeen sax bu leen ndaw waaye di leen tudd yàlla foofu ba pare nag lu bari ngeen koy tudd xoolal lool kon loolu da lay wan ni tudd yàlla dafa am importance bu rëy bu mu am ci jaam bi lu waral loolu mooy borom bi tabaaraka wa taala foo ko tudd feeg yaa ngi koy tudd rek moom it mi ngi lay tudd maanaam saw làmmiñ feeg mi ngi yëngatu di tudd yàlla moom borom bi tabaaraka wa taala moom it mi ngi lay tagg di la tudd loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci ay xadis mu ne sama jaam bi yàlla nee na man maa ngi fi ma sama jaam njort maanaam li jaam bi njort ci man rek man foofa laa nekk kon rafetal sa njortal it ne dangaa yàlla dana la jàpp xarit ndax fa ngay foog yàlla rek fa nga koy fekk mu ne wa ana maahu ida dakarani maa ngi ànd ak moom heure bu ma tuddee rek heure boo tàmbali tudd yàlla rek yàlla nee na mi ngi ànd ak yow mu ne bu fekkee ne daf maa tudd ci boppam nga xam ne foo xam ne moom doo nga fa nekk mu may tudd nee na ma daat koy tudd ci sama bopp bu fekkee ne daf may tudd ci mbooloo it ma tudd ko ci mbooloo mu ko gën mooy ca malaaka yaak ñu baax ña mu ne sama jaam bi bu fekkee ne daf may jege ñalu luy tolloog chibre mooy sa baaraamu déy bi boo ko tegee ak baaraamu syndicat bi diggante boobu nee na moom dana la jege ñu luy tolloog loxo nee na boo ma dikkalee di dox nee na ma dikkal koy daw loolu mooy borom bi moom lim la bëgg a wax foofu mooy yow boo defee tuuti moom day def lu bari pour gën laa jege yow da nga bëgg mu bëgg la nga def effort bu ndaw moom day def lu rëy ngir yow nga agsi kon tudd yàlla feeg yaa ngi koy def yàlla nee na mi ngi ànd ak yow kon loolu moo gën a gaaw ci yàlla bëgg la beneen xadis mu ne yonent bi ne inna allaha azza wa jalla yaqul yàlla mi ngi wax ne ana ma abdi ida huwa dhakarani wa taharrakat bi shafata nee na maa ngi ànd ak sama jaam saa yoo xam ne rek mi ngi may tudd aw ay tuñam di yëngatu ci tudd ma kon feeg yaa ngi sa tuña ngi yëngatu te tudd yàlla rek xamal ne yàlla mi ngi ànd ak yow benn waaye mas naa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man daal li ñu yoonal ci lislaam daa bari dama bëgg nga wax ma menn mbir moo xam ne rek ci laay ngoy ci laay jàpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko saw làmmiñ bu mu dañ mukk di tooy ci tudd yàlla mooy deel saxoo tudd yàlla da nga gis koo xam ne danaan la julli yeeg woor yeeg nangam yépp mbir yi daa bari ci man dama bëgg benn mbir boo xam ne daal moom mooy doon sama yoon man ci lay duggee àjjana ci lay def sama temps loolu la waa ji laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam moom mbir yi daa mel ne daa tàmbale jaxasoo ci moom léegi daal li mu bëgg mooy lan benn mbir boo xam ne rek moom lay ngoy rek jaamoo ci yàlla lii nag li mu ci jublu mooy ginnaaw farata yi
mooy farata yi la yàlla farataal mu foo jaar def ko yonent bi daat koy tegtal ba ci gën mooy tudd yàlla yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ci ñuy tudd yàlla barakallahu fiikum ahsanallahu ilaykum wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh